salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax ziar leen di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm di ko ñaanal rek mbooleem doomi aadama rek ak fu mu mën a nekk ak ci lu mu mën a nekk rek di ñaan yàlla defal ko jàmm ci barke alquranul karim di ñaan koor gi ñu fekk ko ak jàmm ak salaam ci barke alxuraan ba lu ñu ci jaamu rek yàlla nangul ñu ko waaye it yi ñu bëgg a xam ci ay xeetu biddiw ak sarax ak tabi'a ak lépp rek suñu ko xamee ba pare njariñ li yàlla na dolli ko bu baax ci barkeb alxuraan tey nag dinañ ñëw ci ay ba ci juróomi tur ci Muntaqa Baba Moustapha ak Sofi ak Daba Njaay waaye di wax rek ne sarax xam ko dafa am solo ndax ci benn ci téere yi nga xam ne yër nañ ko dañoo wax ne ëllëg yowmal xiyaam yenn xeetu ker yi rek moom mooy am bokk na ci keru ko xaras yàlla ki malaakaam ñenn ñi niñ koy waxee liwaawul hamd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam beneen ker ga nag ku ci nekk yaa koy wutal sa bopp mooy keru sarax loolu nag kon lu baax la su weesoo sax lim la mën a ubbee ci wàllu wërsëg ndax sarax ki ko xam te fonk ko dëgg ak sarax yi nga xam ne moom mu dëppook étoilam boo xoolee ñi def wàllu médium xam nañ loolu bu baax ku ko xam bi dëppook étoile mu koy def dundam mën na am tawfeex ju bare ndaxte sarax dafa baax lool baaxin gu jéggi dayo kon tey danoo njëkk a jël rek incha allah Muntaqa di wax ne Muntaqa tabia bi mu amee turaab yu la bi maanaa suuf la étoile bi nekk Zuhratu moom nag nit ñi dañuy am ci moom cofeel bu baax lool sax yàlla xam na ko bu ko defee mu xam ne mën na di saraxe ceeb dugub mboq yooyu yëpp mën na kay saraxe incha allahu taala baax na ci moom lool bu ko defee moom Muntaqa moom étoile am bi dimanche bëccëg gi heure bi muy taxaw ndem soob na yàlla 8 heures la donc bu demee dafay dellu si waat 15 heures bu dee altine la mu ngi tàmbale midi incha allah bu dee talaata étoile mu ngi génn 9 heures bu demee dafay dellu si waat 16 heures mooy 4 heures àllarba dafay génn 1 heure mu bàyyi ko xel incha allah alxames nag dafay génn ndem soob na yàlla 10 heures bu demee dafay dellu si waat 17 heures aljuma dafay génn 7 heures bu demee dafay dellu si waat 14 heures samedi nag moom dafay génn 11 heures bu demee dafay dellu si waat 16 heures ndem soob na yàlla dafay dellu si waat 18 heures ndem soob na yàlla suñu borom mu bàyyi xel ko lool bu ko defee ci li nga xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo mooy fii jiideha hablum min masad maam baat fii jiideha bi rek ci lay yem bu ko defee mu bind ko 1111 loolu baax na ci moom lool yàlla xam na ko bu ko defee mu topp ci boo jugee ci Muntaqa moomu nga xam ne turaab yu la danga ñëw ci Sofi tabi'am hawa yu la maanaam ngelaw la waaye nag étoile bi Zuhratu la mook kee ñoo ko bokkule étoile bi Zuhratu la waaye nag moom tabi'a bi hawa yu la maanaam ngelaw bu ko defee sarax yi nag tàndarma moo ci gën a fës papier marabout mooy feuille blanche wala picc jàpp ko saraxe ko wala jàpp xawma jënd ko bàyyi ko mu naaw laa bëgg a wax wala sax mu wut tisi wala mbaxana wala kaala jox ko kilifa loolu baax na ci lool incha allahu taala mu bàyyi ko xel moom Sofi bu ko defee mu xam de heure bi nga xam ne étoile am boobu di Zuhratu da koy taxaw dimanche 8 heures la moom Sofi bu demee dafay dellu si waat 15 heures altine étoile am boobu moom Sofi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom
midi benn yoon boobu lay génn. talaata dafay génn 9h bu demee mu ngi dellu si waat 16h. àllarba dafay génn ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn. alxames dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom dafay génn 1h bu demee dafay dellu si waat 17h. aljuma 7h lay génn bu demee dafay dellu si waat 14h. samedi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom 11h bu demee dafay dellu si waat 18h. nu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla. bu ko defee moom Sophie moom ñu wax ko rek ne su fekkee jekku na ko ci alquranul karim mën na bindul rek ida jaa nasrullahi ba mu jeex 111 fois loolu baax na ci loolu ndem soob na yàlla. boo jugee ci Sophie dangay ñëw rek ci Daba Njaay ndem soob na yàlla suñu borom moom moo ci topp. Daba Njaay tabian bi ma yu la maanaam ndox. étoile bi nag dafa nekk mariix maanaam étoile bi mariix la. tabian bi nekk ndox. sarax yi nekk suukar wala xorom wala guro wala diwlin wala soow loolu moo nekk ay saraxam fa tabarakallah moom Daba Njaay mu bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee étoile am boobu di mariix nag bis yi muy taxaw wala heure yi muy taxaw laa bëgg a wax ci bëccëg gi. bu dee dimanche dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn mu doon nag étoile bu lëndëm. bu dee altine dafay génn 10h donc bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla mu ngi dellu si waat 17h. bu dee nag mardi dafay génn 7h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 14h ndax mardi mu aye. bu dee mercredi dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 18h. bu dee alxames nag dafay génn 8h donc bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom 15h. bu dee vendredi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom vendredi dafay génn incha allah 12h te mooy midi. samedi nag moom ndem soob na yàlla dafay génn incha allahu taala étoile am boobu 9h donc bu demee dafay dellu si waat 16h. kon moom Daba mu xamee ko noonu. bu ko defee rek xam naa baax na ci moom loolu Daba mu daal di bindul inna a'taynaakal kawsar mu bindulu ko limu turam. xam naa loolu nag kon limu turam dafay war a toll rek ci Daba boo ko jëlee 6 la plus 14 kon dafay def 6 plus 14 rek lu toll noonu la koy bind incha allah. Daba Njaay 6 plus 14 lay def incha allah mu bind ko lu toll noonu. bu ko defee mu topp ci Baba moo ci topp Baba Fall. Baba nag kon danga ko wax rek ne tabian bi moom turaabi la maanaam suuf la. étoile bi otaaridu la. dund gi njëlbeen gi mën na naqari ndax étoile bi njëlbeen gi dafa lëndëm. fa tabarakallah su ko defee moo xam ne kon sarax yi na fonk mboq lool ak dugub ñaar yooyu na ko fonk kémtu lay kàttanam di ko saraxe par 3 wala par 7 wala par 9 chiffre impair yi wala sax lu tolloo ak asam moom Baba Fall incha allah. bu ko defee étoile boobu di otaaridu danga naan ko daal bu dee dimanche 9h lay génn donc bu demee dafay dellu si waat 4h te mooy 16h ci ngoon. dimanche loolu lay génn. léegi nag bu fekkente ne altine la ndem soob na yàlla suñu borom étoile am boobu di otaaridu altine dafay génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. bu ko defee talaata nag moom dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 17h. bu dee àllarba nag 7h la étoile am boobu di otaaridu génn ndax àllarba moo aaye. mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 2h. bu dee nag alxames dafay génn 11h étoile am boobu di otaaridu bu demee dafay dellu si waat 18h. vendredi nag dafay génn ndem soob na yàlla 8h bu demee mu ngi dellu si waat 3h. samedi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom midi benn yoon boobu lay génn. bu ko defee rek su fekkente ne yàlla dimbalee na ko ida jaaka al munafiqun su ko mënee di
bind di ko jëfandikoo yàlla dana ko musal ci lu baree bari. kon mu des rek kenn te moom moo di Moustapha ndem soob na yàlla Moustapha moo ci des. bu ko defee Moustapha moom kon danga naan ko rek tabia bi mu amee dafa nekk naariyu tabia bi naariyu la mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom. étoile bi nag di mustari étoile bi nag moom kon lëndëmu bu leer la. bu ko defee heure étoile am boobu di taxaw mu bàyyi ko xel te xam ne bu dee dimanche midi la étoile am boobu di génn. donc bu demee benn yoon boobu lay génn. bu dee altine étoile am boobu di mustari 9h lay génn. bu demee dafay dellu soit 16h te mooy 4h. bu dee nag talaata dafay génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. bu dee àllarba dafay génn 10h. bu demee mu ngi dellu si waat 17h. bu dee jeudi nag comme jeudi moo aaye 7h lay génn bu jant bi fenk. donc bu demee dafay dellu si waat 14h. vendredi nag dafay génn 11h. bu soobee yàlla bu demee dafay dellu si waat 18h. samedi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom 8h. donc bu demee dafay dellu si waat 15h mooy kon mu bàyyi loolu xel moom Moustapha te góorgóorlu ci incha allah. bu ko defee rek su fekkee mën na ko mu daal di góorgóorlu di def istixfaar lu bari mooy astaghfirullah al-azim mu di ko def lu baree bari ci kurus. waaye nag mu boole ko rek ak bindulu su ko mënee alhamdulillah suratu mulk mooy tabaraka alladi bi yadayhi mulku wa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta ba mu jeex. bindali ko di ko jëfandikoo incha allahu taala juróom-ñeenti fan wala juróom-ñaar loolu baax na ci moom. bu ko defee kon ñu yem foofu ci ñi bëgg xam seen tabia tey di wax ne Jibril gis nañu li ñu wax ne moom ngay laajtewaat mooy heure yi ci guddi ak si couleur jaaro. donc bis dina ñëw ñu egsiwaat ci incha allahu taala ndem soob na yàlla def jàmm ak salaam wasalaamullahi aleykum.